Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ضمن وللوالي نحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جدنا بنو سنت يالله جل جنت صلى الله عليه وسلم نيجي نيو خليفة زنار يب دي ñaan sun borom may leen gudd fan may leen wér barke alquranul karim di ñaanal Serigne Mujjub Samb xalifa Serigne Aïssa Samb yàlla bàyyi ko fi te yàggal ko mu jiite ay rakam barke alquran karim yéen a ngi seen émission bu mag boobu nag muy émission soññee nag buñ ko waxee nag muy émission bu mag waaye di émission bu am solo waaye nag di daw ci seen site bu mag bi di Alhamdoulilah TV waaye nag ku ne xam na ne émission bi du ma ci wet benn yoon ndax dama ci ànd ak soxna su baax waaye soxna su tedd muy soxna Yacine Bamba Al Muntaxa kon dama koy bàyyi kàddu gi bismillah soxna Yacine. jërëjëf sëñ Modou Samb maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo beeg ziar bi nag dama ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir maa ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég meeg taar bi naka noonu itam lay ziaree Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu bu baax a baax sëñ oustaz Modou Samb mii di ko fay nuyoo sama oustaz bu baax bi sama xarit macha allah ki nga xam ne moom laa seekal jotaay bi di soññe di ziar képp koo xamante ne yaa ngi ñuy topp rek ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus tey jii nag ñu ñëw ak yéen ci lu am solo rek xam naa ne oustaz dina ko junj léegi wala ma junj ko rek ndax daanaka benn la oustaz ndax mel na ne tey émission njaaloo bi nga xamante ne moom lañu tàmbali woon ci première partie bi dafa mel tey dañoo fas yéene ñëw ci deuxième partie bi waaye incha allah fii ci kanam rek dinañ ci gën a xuus ñoo ngi ziar ñëpp nag di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci émission soññe suñu oustaz macha allah soxna Yacine ku dégg kaddu yi xam ne kaddu yu rafet la tey sax dama fas yéene woon a làkk anglais macha allah ndax baa nga la doon bëgg a wax how are you I am fine and you bëgg la wax nice to meet you how are you I'm fine macha allah macha allah tey nag loolu laa bëggoon ñu ubbee ko baag yow ñu làkk anglais macha allah sama oustaz bi tey fi nga génn nooy na de macha allah macha allah waaye macha allah soxna Yacine waa tey nag soxna Yacine thème bi passé dañ doon waxtaan ci njaaloo ñu indi woon ci wax dëgg fa lu am solo waaye tamit indi woon conséquences yi ak tamit li koy indi ak li koy sabab waaye nag ba tey tënkuguñu woon àtte bi kon soxna Yacine tey thème bi nekk na thème bu am solo nit ñi nag ñëpp di ci bàyyiloo xel di ñu wax ni ñu daal thème bi thème la bu am solo di leen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax di waxtaanaat ci nag kon soxna Yacine bu ñu ko dee continuer rek ñu ngi doon wax ci njaaloo te ku xam njaaloo nag xam ne lu doy waar la waaye lu rëy la ñu gis nag jamono ji léegi dafa bari lool ñu cité woon tamit lu bari loo xam ne dana ko gën a indi waaye nag bi ci toppoon te tëjewoon ko rek mooy wàllum damm sa gis mooy booy dox nga xool rek fi nga war a xool waaye nag boo xoolee loo xam ne kat mën na laa indil nag nga jàlloo te bokk na ci nag mooy topp nit ki di ko xool moo waral léegi poto yi da ngay gis ko daw ba yàgg rek mbëkk poto te la ko waral nag mooy xoolee foofu nag la alxuraan doon wax ne na ngeen damm seen i gis te xool rek la ngeen war a xool moo taxit alquran jéggale rek xool bu njëkk nga xam nit ki xool bu njëkk ba rek moom lañ la jéggal waaye tamit ñu nekkoon ci atte bi waxoon ne azzaneetu wazzaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda njaalookat bu góor ak njaalookat bu jigéen nañ leen duma ku ci nekk téeméeri yar loolu nag nekk atte boo xam ne pour ki nga xam ne nag amul soxna la soxna Yacine ku góor ki amul soxna ku jigéen ki amul soxna loolu mooy seen atte téeméeri yar bu dee koo xam ne dafa am soxna nag waaw bu dee ko xam ne nag dafa am soxna Yacine kooku dañoo war a gas kàmb di ko xaañ ay xeer ba keroog muy faatu loolu mooy atteem muy ku góor ki muy ku jigéen ki kon foofu da ngay dégg ne sun borom ku doy waar la waaye atte bu yéeme la waaye soxna Yacine foofu sew-sew ngi fi sew-sew mooy ndekete ki nga xam ni dafa am jëkkër ak ki nga xam ne amul jabar ba tey atte yi bokkuñu kon ñaari atte la ki am jabar dem njaaloo kooku yoon daf koy rey nga xam ne rey bi nag rey bu métti lay doon duñ ko tër rek rendi ko dañuy gas kàmb gu xóot dugal ko ca kàmb ga buñ ko fa dugalee nag da ko xaañ ay xeer ba keroog muy faatu bu dee ki nga xamante ne nag moom amul soxna moom téeméeri yar la waaw moom téeméeri yar waaye foofu soxna Yacine sew-sew bu fa nekk mooy ndekete am njaalookat rek la war a takk loolay sew-sew bi est-ce que waaw am njaalookat kese la war a takk mooy kuy taxawal rek la war a takk ñoom ñaar ñoo war a ànd loolu moo tax ñu naan dërëm ak dërëm ñooy ànd ñooy mën a ànd macha allah oustaz loolu am na solo lool waaye oustaz xam naa ni foofu moom doon na lu amaam solo loo xamante ne dama lay mayaat nga xuus ci tuuti balaa maa ñëwaat ci beneen anam ndax mel na ne loolu nit ñi dañ ko umpale woon de atte bi ci ku am soxna muy gas kàmb bu mu xool dugal ko ci ba pare di ko jóor ay xeer
ak àtte bi ci ku amul soxna téeméeri yar mel ne ni téeméeri yar yi moom moo gën a siiw waaye nag ku ci bu fekkente ne ci côté bi nga xamante ne ki am soxna la foofu man nit ñi dañ ciy xaw a desee comprendre kon foofu it am na solo de oustaz. waaw am na solo loolu tey soxna Yacine sax dinaa la indil sax lu doy war li lay xamal ni la àtte bi li tax ñu ñàkk ko comprendre parce que léegi mooy li tax mu yomb lool waxoo tuddoon nañ ci hôtel yi ak ñu fay daje waaye nag soxna Yacine yënga ni réew mi dafa am nattu teggi góor. yënga loolu teggi góor. nattu teggi góor. waaw loolu nu muy demee. waaw xam nga ñi nga xam ne dañoo tukki. na ca réew ya nga xam ne danañ toog ay at duñ ñëw. léegi nag sa soxna day ne ci dëkk bi. léegi nag dafay am maire boo xam ne day mooy doon maire mbootaay. bu ko defee moom lii liggéeyam rek mooy day wut ay numéro ñoo xam ne wóor nañ leen ñi ay jigéen lañ am nañ borom kër waaye seen borom kër gëj naa ñëw. léegi nag mu fexe ba am seen numéro nag proposé leen ni leen góor gi kat pare na pour séq ak yéen nga xam ne pare na pour njaare ak ñoom lëkkale leen léegi nag ku nekk day teg ku góor ki la ñuy fay de léegi bu ko nekkee bu ku nekk tegee nag mu génne photo yi nag wan la ne la photo kii wala kii koo ci bëgg nga ni kii laa bëgg kii tegg de ñu dem moo ñooñu nga gis rek lu ci ëpp ñu ne ci géej gi di entraînement nga xam ne ki jigéen ki day jékki-jékki rek gaare otoom rek waxtaan ak yow waxaale juboo mu fat la ci otoom nga dem loolu am na ci réew mi soxna Yacine coureur de jupon yi waaw nga xam ne loolu lu doy waar la waaye atte boobu li tax mu gën a doy waar suñu borom dafa bëgg yow mi am borom kër nga yem ci sa borom kër yow mi am jabar nga yem ci sa jabar léegi nag ki am jabaram ba noppi nag dem njaaloo ak keneen kooku l'islam da koo reylu soxna Yacine bari nañuy dox fekk ne rey nañ leen bu yàgg loolu lu doy waar la mooy ngay dox di lekk di naan mu wóor la yow l'islam rey na la bu yàgg yow da ngaa sekk ak ki nga xamante ne yow boo amee soxna sekk ak beneen soxna te mu leen ne dañoo war a gas kam ba mu xóot dugal la ci jóor la ay xeer ba nga faatu te defuñu la koo xam ne kon yow nit ku nii faatu maanaam néew buy dox nga macha allah te tamit foofu dinaa la dog tuuti maanaam sëñ Modou Samb njaaloo dafa bari ci côté dama yàlla jéggal ñi nga xam ne seen borom kër yi dañuy tukki ndax boo seetee ñi nga xam ne seen borom kër yi nekkuñu fi ñu ci baree bari du ñëpp xaaj bi yëpp ñi ci xaw a toog rek le dafa bariwul ndax man am na benn cas boo xamante ne nit ku ko dund ma ko nettali koo xam ne borom këram dafa nekk àll nekk bitim réew waaye maanaam fa mu dëkk daal mel na ni réglé wul dem na ba nga xamante ne sax nit ñi dañ koy waxtaane ba am ci kenn koo xamante ne ndeysaan ki ma ko nettali ndaw si nag day jigéenam di xaritam xam nga da ngay am ne la jigéen rek mu nekk sa jigéen wallaahi comme man di ma nekkee sa jigéen nii waaw macha allah yàlla boole ñu ngay sama xarit mu daal di koy woo xamal ko ni daal lii ak lii moom dégg naa ko te su ma sañoon nga bàyyi ko ndaw si bëgg ko le motif ne ko nag dinaa la siiwal fépp ne yow da nga ma doon jéem a doxaan ma bañ te moom doxaanu ko sekkul ak moom dara mais dafa dégg ni deru ndaw si di yàqoo ñëpp di ko wax te comme jigéenam la mu ne na ko woo yedd ko ndaw si bëgg ko le motif bëgg nag yàq deram parce que comme xamal na ko dara rek mu bëgg a yàq deram ndax defe na ne xëy na moom da koy siiwal te moom jubluwu ci siiwal ko ndax bu ci jubluwoon siiwal ko maanaam du ko woo te moom it da koo piège parce que dafa jël beneen numéro enregistré ci WhatsApp am di message anteeg moom te xamul ni moom lay message anteel te waa ji xaritam la maanaam moom dégg na ko waaye dafa ne kon daal ni ma déggee foofu mooy kooku dafa am borom kër waaye tamit day taxawal waaw léegi nag xam nga tamit jamono ji dafa doy waar ndax yow yaa ngi nekk ci loo xam ne yàlla bëggu ko tamit damay war faral di wax ni njaaloo bàkkaar la boo xamante ne mook bokkaale suñu borom du ko jéggal nit bu koy def te tuuboo ko boo faatoo jaxannama rek mooy sa kër yàlla nañ ci yàlla musal léegi moom comme moom mi ngi koy yedd di ko delloo siwaat moom mi ngi jéem a profité bëgg a yàq deram ne ko damay wax dëkk bi yëpp ne leen yow danga may jéem a doxaan na bañ xam nga di ko jéem a chantage kooku nag nettali ma ko moom nee na ma Soxna Yacine damaa seetaan émission bi li ngeen di wax doon loo xam ne man teg naa ci sama bët nee na ma ne woon naa la ko wax expliqué lu ko ndax loolu lu am la dafa am ñoo xam ne dañoo am borom kër ba pare te yemuñu ci seen borom kër te daw si daram dafa yàqu dégg naa sax paa yi sax dañ koy waxtaane boo rombee ñu naan mbëtt maa ngi nii c'est xoolal loolu mbëtt mi xam nga xanaa xamoon ni Soxna Yacine foofu sax dinaa la leeral lu am solo ci nga xam ne jamono ji fii ñu toll ni tembe boo demoon ci hôtel yi wala nga dem ci auberge yi wala ngay dawal taximan surtout yow sa yaram day daw da ngeen gis nit sax naw ko ci jëf ak ci wax fekk ne yow mi ngi ci yu bon yii ñu tudd yëpp nga xam ne moom ci hôtel yi lay fanaan bari na koo xam ne danaan la maa ngi liggéey gàddu saagam defaru ba jekk dem waaye fan lay wuti nag njaaloo rek léegi nag foofa Soxna Yacine waxoon naa la bari na góor ñoo xam ne ñi ngi ngénte doom leen jurul Soxna Yacine lu doy waar a ngoo rawatina gigolo yi nag gigolo yi mooy ñi nga xam ne dañoo entraîné ba ceene nekk ci booru géej gii xam nga dafa am gigolo am coureur de jupon am na ñoo xam ne wuruñu lu dul soxna am na ci nag bu ñoo xam ne seen borom kër dañoo nekk àll bu ñu soxlaa seen bopp yi te maanaam yor jikko ju doy waar rek ñàkk rek le fa la ñuy dem waaw loolu lépp nag Soxna Yacine ci ndaw lañ koy tàmm gis nga ki tàmm fo ci ndaw
ala kulli xalen bu màggee kenn mënu koo tee fo mooy jigéen dañu am nuñ ko baaxoo woon a xamee mooy mu téye boppam ndax njaaloo pour mu gën a yomb tamit jigéen ndax Seydina Ali ibn Abi Talib dafa wax lu am solo dafa wax ne man benn jigéen bu yàqu téeméeri góor yu yàqu ñoo ma ko gën a ñu laaj ko lu tax Seydina Ali mu ne parce que jigéen bu yàqoo benn mën naa yàq aw askan ba mu jeex tàkk mooy société ndax jigéen mooy mooy jur wàlliwu waaw mooy jur président mooy jur lépp xanaa xamoo jigéen bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon moo tax sax boo demee arab yi sax dañuy wax ne al ummu madrasa yaay mooy école école nag fa leen di jànge lépp defar fa nit ki ba bu ñëwee ci penc mi baax waaye jigéen ñi nga xam ne yow sa borom kër dafa ne ci àll di daw guddeeg bëccëg di sonn di tumuranke lépp ngir kan ngir yow mi nga xam ne da laa takk bàyyi la fi ngir am lu mu la yónnee waaye nag xam nga ne soxna Yacine li gën a metti mooy ngay liggéey guddeeg bëccëg di yónnee sa soxna fekk ne yow li nga koy yónnee sax mi ngi lay bokk ak keneen nga xam ne bari na doom yoo fi gis ñuy dox jur ñu leen de la bu ñu defoon test ADN dëkk bi toj te est-ce que xam nga leen ni est-ce que soxna yi ñoom ñu ngi bàyyi xel ni njaaloo day tax sax sa borom kër day lu mu sàkk du ko am waaw day tax da koy tax góor ñoo xam ne dañuy jékki-jékki ñu dàqal leen seen place liggéeykaay bari na góor ñoo xam ne lu ñu lijjanti mu dëgër xam nga la moo leen koy yóbbee yor soxna su réglé wul day am de soxna Yacine ma laaj la dara oustaz nga dimbali ma ci nga foog ne tamit soxna suy njaaloo est-ce que du gàttal fanu borom këram ankay am na yow sax li nga wax noonu moo ci gën a gàtt dana gàttal fanam yemu ci dana tax sax mu gën a gaaw a tëyle waaw kon sëñ oustaz Modou Samb njaaloo nekk na lu doyo waar loo xamante ne lu yéeme la te xam nga ne maanaam góor ñu bari seen mbir a ngi dëgër mbaa seen mbir di yàqu ñi ñu dàq leen ci seen entreprise ba ñuy liggéey mbaa seen société dañ ci gis ñoo xam ne dañuy dem bay wax ni dañ leen a liggéey wala ñu yaakaar ne dañoo wala ñu yaakaar ne xëy na cata leen dugg maanaam daal góor ñu bare ngi tëñax yi seen dara sottiwul fekk seeni soxna ñoo leen ko teg ndax leen njaaloo ndax njaaloo sànq sa biiri kàddu nee nga dina gàttal fan dina tax maanaam dina indi ñàkk ci sa borom kër dina indi maanaam ak lu baree bari kër ga day deltu gannaaw te kër ga day deltu ginnaaw maanaam sëñ Modou nga loolu est-ce que doyul waar tamit waaw doy na waar soxna Yacine waaye foofu tamit état bi dañ leen ciy balaame parce que état bi ñoo gën a yombal njaaloo li tax ñu gën a yombal njaaloo nag mooy yow ku jigéen ki dañoo jël ab carte jox la ne la am nga droit comme ni borom bikit bi nekk ci koñ bi di jaay bikitam yow noonu nga amee droit tamit jaay sa bopp fi mu toll ñoo kenn sañu leen a laal kenn sañu leen a wax dara ndax lu tax état bi moom moo leen yëkkati ab carte jox leen ko kon loolu tamit nekk na loo xam ne tamit moo gën a yombal njaaloo waaye soxna Yacine foofu carte yooyu xamuñu conséquence bi ci ne waaw conséquence yi rek mooy yow bi yaa ngi njaaloo te kat li gën a doy waar soxna Yacine xanaa xamoon léegi boo gisee ñu bari sawaratuñ ci jaamu yàlla xanaa xamoon ni kii njaaloo lu mu togg jox la xanaa xamoon ni boo ko dee lekk day tax doo sawar ci jaamu yàlla mooy bari na nit ñi alal yu ñuy lekk alalu njaaloo fii yaa ngi koy lekk rek xamal ne sa cër yi ndax lu xaraam loolu ngay lekk dafay dem ba fas sa cër dootoo mën a jaamu yàlla lu sellul li waaye foofu soxna Yacine njaaloo tamit dana indi insécurité mooy lan suñu borom ñàkk kaaraange parce que suñu borom dafa jël secret bu mag def ko ci jigéen ngir boo ko jëlee sa xol sedd fekk na nag avant yow loolu di am na koo xam ne jaar na fa jël na ko bu yàgg kon njaaloo lu doy war la waaye nag soxna Yacine ñu bari nag dañuy laaj nag lan mooy njaaloo dëgg nag ndax ñu bari dañ naan waaw oustaz yow yaa ngi wax njaaloo yi muy indi yi muy waaye luy njaaloo nag bu ñu ko waxee gis nañ fi benn sëriñ di ko jàngale waaye jàngaleen ko ci anam wu ñaaw woo xam ne anam la woo xam ne kenn du ci jàngalee muy lan jël ñaari marocain boole leen moom dèjà rek limgé rek moo gën a garaaw sax li muy jàngale kon njaaloo mooy ku jigéen ki la ko yàlla dénk ku góor ki la ko yàlla dénk ñu dem ba amee rapport mooy ñu sëy bu ñu sëyee rek njaaloo daal nay am ñu bari nag noo defee ne foofa njaaloo mooy ngir sëy bu mu ëmb wala ba mu am doom mais suñu jotaa bee passé tamit doot nga wax ni maanaam même ay raayante yooyu yëpp ci njaaloo la ci njaaloo la ci njaaloo la ndax bët day njaaloo loxo day njaaloo tànk day bee mooy bu mag bi léegi nag am na foo xam ne tam bëgg naa nga dugg fa parce que waxtu yu daanaka dafa mel ni li ñu dese bareetul ndax xam nga carte yi ñu ci bari ñu ngi koy am foofu ci am mbirum carte yi dama ciy souligner benn affaire carte yi nañ ciy bàyyi xel ndax gis nga carte yooyu bu ñu ko xasee jox nit na la leer ni ëllëg tey bu sa doom jàngoon ba ne ar bëgg a présenté wu candidat pour doon njiitu réew du ko doon waaw carte yi dafa am conséquence am nañ pare day nekk ci sa casier judiciaire dafa am ñoo xamante ne carte yi dañ koy wut te duñu xam conséquence su carte yi carte yi dafa am lu ci nekk ci biir loo xam ne boo ko xësee am day nekk ci sa casier judiciaire ëllëg foo mën a dem
dañuy xam ne yow lii moo nekkoon sa métier. te loolu boo ko doonee carte bi soo ko amee sa doom bu dàkkoon na jàng ci réew mi it du ma sa doon président te loolu xam nga àq la. àq bu réeré doom mu jàng ba ni ar. war a mën a taxaw jiite réew mi ñu ne ko kat mënul nekk ndax sa waajur wu jigéen nangam ak i nangam. loolu yëpp thème bi tamit dafay laaj ñu koy leeral. nit ñi di ci bàyyi xel conséquences yooyu. ma koy dimbalee ñi nga xam ne tamit xamuñu conséquence su carte yi. li koy andi mooy ñàkk jàng bi wala ñàkk maanaam nekk ci mbir pare te amoo ci expérience loolu it lu am solo la. léegi na damaa bëgg maanaam xeetu njaaloo yooyu noonu nga wax nga gën koo décortiquer gaañ yi ba mu leer ci seen bopp. waaw macha allah soxna Yacine dañ na wax ni bët day njaaloo tànk day njaaloo loxo day njaaloo yooyu yëpp dañuy njaaloo waaye nag am njaaloo bu gën a mag nag ndax bàkkaar dañ koy diviser par 3 dafa am asgar am akbar am xafi dafa am boo xam ne dafa nëbbu am bu mag am bu ndaw. waaye nag yi nga xam ne nag moom la ñuy tudd yu ndaw yi mooy nga xool bët yi njaaloo tànk yi njaaloo loxo yi njaaloo waaye dëgg nag njaaloo bu mag ba nag muy nga am nag rapport sexuel nag ak jigéen donte sax ëmbul benn rapport rek bu nga xasee ba am rek. loolu njaaloo waaw oustaz est-ce que loolu taxul góor ñu ba di ragal takk soxna. bien sûr wala nga dégg góor ñu bay naa amatuma confiance yi ci soxna yi. est-ce que nekkul tamit ñàkk yem ci seen borom kër yi tam dina ko indi. ak góor ñi tamit ñàkk yem parce que attention. góor ñi tamit dañ njaaloo dañ ko bëgg a jiin soxna yi rek. mais tamit war nga xamal nit ñi ne leen. même góor gu am soxna te yemoo ci sa soxna yi tamit yaa ngi njaaloo. yaa ngi njaaloo baax a baax loolu tamit oustaz na leer ci bopp gaañ. waaw parce que loolu sax ca sànq sax ci suñu biir waxtaan maa ngi ko doon leeral ne la góor gi nga xam ne dafa am soxna ba noppi njaaloo kooku l'islam dafa gaslu kàmb ñu dugal ko ci biir kàmb gi sànni ko xeer ba mu dee moom ku jigéen ki ñoo yem atte nga xam ne li nga xam ne moom moo kii góor moom moo kii jigéen kon maanaam daal du soxna su am jëkkër rek mooy njaalookat bi waaye góor bu am solo te yemoo ci sa soxna tamit njaalookat bu mag a mag nga kon nag soxna Yacine waxtaan wi am na solo waaye wax dëgg fa la sànq ba léegi résumé mi ngi may wax ni ma waxtu wi ni ma dafa jeex kon nag wax dëgg fa la waxtaan wi bëggoon nañ ko xuusal bu baax a baax a baax xanaa point bi xaw ma nag dañ koy tëj xaw ma dañ koy wéyale ba beneen émission ndax thème bu am solo la kon dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ñu daal di tëj jotaay bi. macha allah oustaz xam naa sax comme ni nga ko waxee rek thème bi dañ koy wéyal ndax li tax ñu koy wéyal mooy njaaloo dafa yaatu te saa suñ ciy waxtaan ngay sentir ne am na yeneen buntu yu ubbeeku déjà sànq buntu bi ubbeeku rek mooy ci mbirum carte yooyu buntu bu ubbeeku la te it jafe-jafe yi góor ñi di dund ci seen biir néegu sëy yi ak ci seen dundin seen nekkin ci seen place liggéeykaay njaaloo am na ci part de responsabilité ak yu bari ak jur doom mu dem ba maanaam tollu fenn fii bëgg a représenter dara ci réew ñu xañ ko njaaloo da koy indi kon yooyu tamit ay buntu la yoo xam ne xam naa suñu beneen jotaay dinañ ci gën a yaatal xam naa kon seen émission soññu la woon ak soxna Yacine Bambal Muntaxa ak oustaz sëñ Modou Samb sama oustaz bu sama xarit bu baax bi chéri bébé Seck xam naa nag balaa ñuy tàggatoo rek damay ziar ki nga xamante ne moo di sëñ Maxtaar Sarr nekk sa Espagne maa ngi koy ziar baax baax di ko nuyu di ziar baax sëñ Moustapha ma koy wax sëñ Moustapha Sikar ak sëñ Xaadim maa ngi koy ziar noonu lay ziaree sëñ Moustapha Kane bu Touba TV ñu bokk ak moom liggéey bi fii ci alhamdulilah maa ngi koy ziar baax di ko baax macha allah di ziar tam sëñ Xaadim Diouf ak sëñ Alaaji Jong noonu lay ziaree ñëpp rek di ziar ñëpp bàyyi ma kenn soxna Ndew ma Xaadim Rasul maa ngi koy ziar di ziar suñu caméraman sëñ Ibrahima Diop noonu lay ziaree tamit ñi nga xamante ne ñooy waa Masaalikul Jinaan xitma su ma si jiitalee jëwriñ Baye Thiaw rek mel na ni jox naa ko ñëpp sëñ Abdoulaye Karam Mbacke di sama jëwriñ ma koy waxee saa su nekk nga xam ne man ba may jébbalu ci sëñ Muntaxa boobu nekkagul xalifa général des mourides mu boole maa sëñ Abdoulaye Karam nga xam ne tey jii damay wax ni saa yi moo bëggee dem Touba yaa ngi dégg am saa yi mu bëggee dem Touba maanaam ngir yitte su ma mënul dem su ma yóbbantee sëñ Abdoulaye Karam demee ni àgg na ci sëñ bi moom la ma sëñ Muntaxa boole te loolu dafa jiitu muy doon xalif général des mourides ñi ma xam nañ loolu bu baax a baax macha allah seen émission soññ la woon li duuf ci nag dina xajul ci cindi bëggoon nañoo xóotal ba ci kanam waaye waxtu wee jot xam naa kon dañu jox dig daje rek ci beneen jotaay incha allah ci émission soññe ci thème njaaloo bi ma doon ci ànd ak sama oustaz bu ñaawal bi nga xam ne nee naa bokk ak moom jotaay daf may neex daf may sawarloo asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu macha allah soxna Yacine wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu di wax dëgg fa la jotaay bi am na solo lool waaye nag waxtu wi rek moo xat waaye ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Babacar Diop Touba Tawfiq Santé ñu ngi koy ziar di ko ñaanal waaye sunu cameraman bu ñaawul bi nag muy Ibrahima ñu ngi koy ziar bu baax a baax Ibrahima Diop waaye nag duma fàtte benn yoon nag bébé Seck moom kenn mënu koo fàtte ñu ngi koy ziar bu baax ak sama goro yu baax yi sama yaay ma faama sama yaay Ramata Thioune ak sama papa ma faama maa ngi leen ziar bu baax waaye nag soxna Yacine ki ma def nii nag moom duma ko fàtte benn yoon mooy Touba Confection macha allah Touba Confection nag ña nga nekk ca postu Thiaroye yi ca marché ba rek ci roq bi fi jàkkaarloog mécanicien yi
muy Moustapha Sène macha allah di def yu baax yi sama doom bàyyi la di gis nga na nga ko xamal ne ko nag am naa ñaari piis yoo xamante ne yaa la ko yóbbante macha allah kon nag yow mi nga xam ne nag yaay seetaan émission bi jëlal numéro téléphone am 77 547 09 18 77 547 09 18 Moustapha Sène Touba Confection nekk foofu ca postu Thiaroye yi yéen ñi bëgg ci lu baax ni nag defal sa commande rek ci WhatsApp bi incha allah da nga am ndawam loo xam ne incha allah dana la indil la nga commande bu neexee yàlla kon nag du ñu def rek lu dul nuyu bu baax a baax Serigne Mouhamed Mbaye waaye du ñu fàtte benn yoon nag soxnaam Ma Amilo ñu ngi koy ziar bu baax waaye Serigne Youssoufa Mbaye duñ ko fàtte benn yoon ak soxnaam soxna Aïcha waaye Serigne Abdou Khadar Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax ak soxna Fat Diop di ko ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér soxna Yacine ñi dañu ay sëti Maam Cheikh Mbaye radiyallahu taala anhu nekk ca Louga waaye di suivre émission bi di bàyyi xel tamit émission bi waa kër Jili Mbaye la waa kër Baye Jili Mbaye ak sëñ Sam Mbaye ak sëñ Sam Mbaye xam-xam bu mag ba nga xam ni ñooñu la seen maam waxoon ne kanzul kunuusi bi fadlillahi qad jaani fa kayfa laahu bihi rahmanul jaani macha allah sunu yaay Astu Njaay tamit ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye nag bu fàttee ziar nag sunu jigéen bu baax bu nekk ca Jurbel ne ko ñoo ngi waaj waaw soxna Anta Dem ne ko ñoo ngi borom daare alxuraan ji ak internat ba ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaye sunu yaay Astu Njaay moom it mi ngi ñuy suivre bu baax waaye ma jigéen Diallo ñu ngi koy ziar bu baax sunu yaay ma jigéen Diallo waaye soxna May Diop ak soxna Tabu ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñu nekk ca France di ñu suivre waaye Pape Diallo ñu ngi koy ziar bu baax ak Awa Baro waaye du ma fàtte nag benn yoon Kara Thiaw macha allah nee na mi ngi suivre émission bu baax ak no koy jaxate soxnaam waaye Papa Nguuda ca Italie nee na soxna Yacine mi ngi ñu suivre bu baax a baax soxnaam Ramatulaay moom it ñu ngi ñu suivre bu baax a baax a baax waaye Mouhamed Thiam Diop taalibe sëñ Aliou Mati di ko fonk sëñ Aliou Mati di ko bëgg sëñ Aliou Mati moom ñu ngi suivre bu baax a baax a baax waaye tamit Papa Thiendou ñu ngi koy ziar bu baax mi ngi suivre émission bi kon nag soxna Yacine maa ngi ziar tam sëñ Abdou Latif Mbacke monsieur Sidi Moukhtar sama xarit bu baax la macha allah waaye Fallou Tigo nag ca postu Thiaroye Fallou Tigo ca postu Thiaroye sama crédit jeex na bu yàgg Cheikh Tigo macha allah di nga gis crédit yi baax a baax a baax kon nag tamit Demba coiffeur tamit moo génn ci wat bi tubaarkalla macha allah moom it ñu ngi koy ñaanal baax gudd fan ak wér ak mu ca xéewal ca tabla Tiwaawoon ñoom jàpp nañ ci combat bi kon nag di leen wax ne nag seen émission soññe la woon maak soxna Yacine ñu doon thème bu am solo muy njàlloo xam naa tëjugun thème bi danañ ko gën a wéyal bu neexee yàlla di leen wax ni nag beneen numéro ci seen télé bu mag bi ci seen site bu mag bi di Alhamdulillah TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.